asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaawu ñaar fukki fan ak ñeent ci rabiul awal muy weeru gàmm di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci gaawu bi rafetul ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njéggal ak jàmm yi àddina ak alaaxira allahumma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira allahumma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak bokk dañu ko aj ca kaw aras muy wax naan ku ma jokk yàlla sunu borom jokk ko ku ma dokk yàlla dog ko xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrahimu muallaqatun bil arshi taqul man wasalani wasalahu llah wa man qataani qataahu llah rawahu muslim. waxtu julli suba waxtu dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar 13h24 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent takkusaan 16h24 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent timis 19h0 juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara gee 20h11 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar di so 18h56 yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin